hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne ndeysaan conversation maa ngi gis Bijou Ngoné invité Kouthia sama xarit boobu nga xam ne kaawoon naa ko fi mooy balaa muy jóge TFM xam nga léegi mu nga ca télé bu ndaw ba Kouthia ndeysaan cata ko topp ndax boo xoolee parcours am fi mu jaar yëpp ak ni mu expliqué cat daal mën na lu ne cata lay topp xoola da lay topp ba sa biir bàmmeel waaye Kouthia cat daka topp ba ca liggéeyukaayam am na benn son bu mu génnee ba muy doog a génn xale bi le saalif toogal xale bi le saalif toogal xale bi le saalif toogal xoola Kouthia di woy ay woy yu neex xam nga Kouthia imité na fi ku ne imité na fi ñoom dans soxoog ñeneen ñaak ñeneen ñoom met El Hadj Diouf ñoom ñëpp Kouthia ndeysaan parcours am boo koy seetaan di ko déglu nga xam ne Kouthia gaynde la gaynde dëgg nee naa la moo daanu xam nga man boo baaxee dama koy waaye boo defee sa yëfu njonkoloor boo defee sa njooma sàll sa njonkoloor wu ne weng dama la koy waxal ba mu neex waaye saa yoo defee lu baax dama la koy waxal nee naa la Kouthia ci comédie show bi mu doon def vraiment gàcce ngàllaama démb laay doog a xam Kouthia ci laay doog a gën a xam li mu liggéey ci Afrique waaye la mu liggéey yëpp laa benn bés daa ñëw mu yàq ko ndax dangaa liggéey bu baax Kouthia bu àddina yëpp xam ko américain yi boo gisee nag ba mu toogee nag États-Unis ñu invité ko fa mu toog nga xam ne Kouthia mooy ndaanaan mais ndaanaan a daanu xam nga ndaanaan lu topp jigéen bëgg a jigéen moo ko daaneel ndaanaan lu topp gis ay waay ku moytuwul jigéen yi borom tànk yu xees yi ñi xeesal ba weex taal gis nga ko góor gu leen moytuwul daanu ba xalangu ngay def da ngay supput jalang ba xalangu ngay def Kouthia nee naa la jigéen a koy yàqal liggéeyam bi mu liggéey ci àddina yépp mais Kouthia parcours bu rafet la am ci liggéeyam ba ñu ko invité États-Unis xam nga man balaa may wax ci nit dama koy xool gëstu ko ba pare nee naa la xoola dama seetaan émission Bijou Ngoné bi ak Big Taf Moustapha la xaw ma Big Taf ba mu jeex mais Kouthia il est brave mu nekk xoola ba pare bokk ci famille bu baax ay ñaari waajuram yi jàng ba ne xër Kouthia lu la jaral lii jigéen nee naa la réew mu tas jigéen ak xaalis a ko tas Kouthia nag nee naa la cata ko topp ba ca biir liggéeyukaay ba topp ko rek ne du ko bàyyi ay waay cat bàyyil Kouthia nag bàyyi ko nag am na parcours bu rafet de Kouthia am na parcours bu rafet ndeysaan xoola muy expliqué léegi bañ ko invité États-Unis xam nga Youssou Ndour moo ko njëkk a yóbbu mu tukki loolu yëpp wax na ko ndeysaan am nga kóolare nag am nga kóolare Youssou Ndour moo ko yóbbu États-Unis waaye gis nga ba muy toppandoo Donald Trump loolu 14 milliards jar na 14 milliards Kouthia dafa imité mon imitation bi Kouthia moo mënoon li muy def waaye dafa mën li muy def bés ñëw mu def ak njooma sàll toppalan jigéen nee naa la jigéen ak xaalis ku ko moytu góor gu ko moytuwul ci àddina dangay daanu bo xalangu xoola foo jublu ñu lay daw lu tas ñoo ko tas mais émission Bijou Ngoné bii neex la def neex ñu koy poser ay question cawal fajri na mu fa jaare ba mu xuloowee bopp ndem si yàlla papa coon ci sama papa jooj nga xam ne yàlla na ko yàlla yërëm ba mu ko woowee ci otoom nag ndeysaan bëgg kaa jubale yooyu yëpp seetaan naa ko Kouthia ndeysaan billaay démb nag dama ko yërëm xam nga yekkoon naa ko fi njaajaan njaay mais démb dama ko yërëm ndeysaan bi mu waxee expliqué jaaram fi mu jot a jaar ak li mu def nga xam ne vraiment il a beaucoup travaillé mais benn bés dafa ñëw rek mu daal di koy yàq ci lu ñàkk fayda man nag xam nga sax lu ma bëggoon Kouthia nga dem baalu ñi nga tooñ ñëpp toogaat ci télé bi ne ma waxoon waxeet la ma waxoon yëpp ay duuli paraan la Youssou Ndour dimbali la jëlaat na ndax Bijou Ngoné sax mi ngi ko doon laaj noonu naan kon est-ce que bu la El Hadj Ndiaye jëlaatoon ci 2S bi xam nga mais Kouthia dafa xaw a rëy nag mu naan kaan man télé bu ndaw ba ma nekk baax naag yooyu waaye nag billaay bu la 2S jëloon nag mun ngaa dem Kouthia nag démarré fa ndax sa parcours rafet na de wax dëgg fa yàlla sa parcours rafet na la nga liggéey rafet na bés daa ñëw rek ca topp la ne du la bàyyi mu yàqu bàyyi leen jigéen ñi moytu leen jigéen ñi góor ñi bëgg ngeen jigéen ay waay moytu leen jigéen ñi borom tànk yu xees yi
moytu leen jigéen ñi dañ leen di yàqal amuñu benn njëriñ focus leen ci seen liggéey lu yàqu ci àddina bi jigéen xaalis ñoo ko yàq xam nga ne Kouthia parcours am bii mu def yëpp nar a reprendre à zéro delloo ca ndaare ga loolu dafa metti man démb dama sama xol dafa tooy sama yaram daw ma ne Kouthia imagine liggéey bu rafet bi mu liggéey yëpp mu nar a nul nii ndax lan jigéen ay pooc yu xees ay ween taat rek moo leen di yàqal ci àddina lu leen yàqal bay leen jigéen ñi dañ leen di yàqal amuñu jëriñ jigéen baaxul jigéen a lay piège ay pooc yu xees ay ween taat rek moo leen di yàqal ci àddina lu leen yàqal bay leen jigéen ñi dañ leen di yàqal amuñu jëriñ jigéen baaxul jigéen a lay piège ba jàppala ndax gis nga jigéen dañoo am jikkoy caay-caay jigéen lu ñu bëgg a def ci àddina lu ñu bëgg a yàq ci àddina dañ koy yàq kenn mënu ci dara moytu leen jigéen nag eela kama sala nakra atoy sa sabali bref yéen ñi ngeen xam ne yéen jigéen ñi ngeen xam ne nit da leen di yóbbu restaurant ay waay yéen a ñàkk éducation de base ànd ak nit restaurant mu fayal la lekk ak naan nga nekk ci sa téléphone di manipuler amoo sujet de conversation jigéen ñi yéen a ñàkk vergogne nag amul leen sujet de conversation yor sab téléphone sëgg ci téléphone bi kii ànd ak yow restaurant nga war a jël sa téléphone dugal ci sa saak doo ko def sa téléphone ngay yor sëgg ci téléphone bi amul leen sujet de conversation waxtaan zéro lekk gi naan gi addition bi ñëw doo participer sax waxoon naa ko fi maa ngi leen koy waxaat participation moom zéro xamu leen participer ñu nangul leen ko ndax xam naa yoru leen jigéen ñi nag am leen xel boo àndeek nit restaurant nga bañ a focus ci sa téléphone rek di manipuler téléphone ba na la xaar kër ga looy sëgg ci sa téléphone mel ni amoo sujet de conversation waaye nag dañoo complexe amuñu sujet de conversation jigéen ñi yéen a ñàkk vergogne nag ñàkk ngeen vergogne amuleen sujet de conversation su ma jugee ci jigéen ñi damay dem ci élèves yu ndaw yi cagatu ci suuf bàyyi leen ko te ngeen jàng focus leen ci seen jàng mi góor ñi dañ leen di yàq de nukkus leen ba ngeen ne zuy seen ndey yi toog ca kër ga lekk ceebu jën ba ne dur naan ataaye toog di duul lijjanti wuñu lu ngeen di def yéen a ngi topp góor ñi jàngu leen demu leen bay jàng bag ba bu jotee ngeen ñëw di ko lijjanti porof baa lay doxaan may la bag jàngoo mooy waral nag xoola nga jàng ba am bag dem ca société ya naan da ngay liggéey duuli mbaam doo ko fa xam parce que lan bag ba danga koo lijjanti xale yi jàng leen bàyyi leen farantu gu metti gi ngeen nekkee góor ñi dañ leen di yàq xale boo tolloo ci jàng da ngay jàng boo tolloo ci liggéey nga liggéey focus leen ci li ngeen di def bàyyi leen góor ñi ñu leen di nukkus amaluñu leen benn importance amaluñu leen benn njëriñ seen ndey yi waxuñu leen dëgg bàyyi leen ngeen topp mbaraan gi rek di mbaraan ay élèves yu ndaw ngay gis ñu war a jàngi daw kuur dem seen kër far fanaan fa xoola yendu fa ba ngoon jot ñu wàcce ñibbi mel ni ku jàngi woon jàngiwu leen jàngu leen demu leen bay jàng leen jàng yor réew gis nga ku ci jàngul jamono ji ñu toll nii ku ci jàngul dëkk nga perte nga ndax góor ñi ngay topp lenn rek la ñu soxla muy sa Aana Njaay bi gis nga buñ ci pare nañu ci bu ñu xamee li nga woddoo soxlaatuñu la keneen la ñuy dem seeti ji fukkis leen ci bu dee da ngeen di liggéey fukkisal ci sa liggéey ngay jàng nekkal ci sam jàng góor ñi amaluñu leen njëriñ de gis nga sama vidéo nag xoolal bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am doy na waar